campagne du vote, un Sénégal émergent, Yaramayo, et l'inquiétude émergence. Président, Madi, dans un du vote, un Sénégal émergent, Gatenga Lama, Lio Mangi Tuyon, émergence. Emergent carte le ñu né ya gel bi aspi ndax sénégalais boko nañ né dotu nu ma seyé autoray diga indi train express régional néw loonu na xem bay da nga jël bi mu déggé na ci gëna bax di gëna gaaw di gëna yaatu andi ci sédé Salangari di moto exactement man ko di man ba ci témal moto diesel électrique lo akaka wagaw yo ko ci dougué lu xéñé reey reey dopp yeug ngir nga war ga tané waxtu néw jëf jëbari lol yo président li le réew mi la flu bari bari lol salangar gi man nga ngi touré dakalen jël buñu dotul mi salangar gi sama président pourlo ali rasi pour gëné na dem ba do salangar batay exinga dañu la namon autoray train express régional sarafetay siya duay limoy emergence te ci boubes way ci la tabe le tank tek ci côté la tabe le tank tek ci côté écarte mai sana écarte ni gi bi dal tambadina Express régional autoray bu ci dé garde et corné limoy émergence jala tamé la tank tek ci côté jala tamé la tank tek ci côté bi mo do écarté ma essanda écarté écarté autoray bu ci dé garde et corné lolo ba ay rapport ba nga jëm ñaan dëkk bi ma jëm dafa sori Garde corne limoy emergence te ci boubes ya te dil sala ko bi modula way mané goudi mané ba ci carte alhamdoulillah mali ak dakar u ya yo mi lije de baña tardé ma nga tukki baña goudé jëlal autoray mo gëna gaaw gaaw Bimu jegena degena ba higena gaw
tambaline e e e ek singa dañu la namon otora yi e e e ek singa sa xaar bu ci begar day corne li moy émergence.